ngir ñëw nag barkeelu fii ci jéego yi Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasoul ci Mauritanie ci Sarsara amal nañu départ bi ci dëkk bu tedd bi di Touba ci fajaruk altine gi juróom-ñeenti fan ci weeru mai atum 2022 ci njiitu soxna Maam Issa Mbàkke ak mboolem fédération ahlu café yi aju ci moom bàyyeekoo nañu fu nekk ci biir Touba ngir ñëw ànd ak moom jëm ca dëkk bu tedd bile ni ñu ko amele nag fii ci Touba noonu lañ ko amalee ca Ndakaaru ci njiitu soxna Famaloo mu jiite fédération bi foofee ca Sowu. julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam delloo di santaat Serigne Touba Mbacke di santaat bu baax Cheikh Massamba Mbacke ndax demoon nañ fa daal bu fekkee waat nañ ko ren ñu ngi koy sant yàlla bu baax di am mbégte bu baax nag ci départ bi ñuy départ fii ci Serigne Touba gi di ñaan ñu dem ci bisimilahi rahmaani rahim ñu bi ci alhamdulilahi rabbil alamin comme nañ ko daan defee rek te lépp luñ fa liggéey rek ak luñ fa jëf Serigne Touba nangul ñu ko te lépp tegu ci kaw dëgg rek ak jàmm ak salaam. waaw délégation bi jógee Dakar xam naa ñoom sax normalement war nañoo départ ndax ñoom ci guddi gi la ñuy départ dugal leen ñuy fanaan waaye suñu eggee fi ñuy ndekkee fi leen ñuy xaar ñu mën a daje foofu mën a saafoon teg ñi ñuy teeru foofu mën a départ nag wuti dëkk bu seetlu. ginnaaw bi ñu déparé ca Ndakaaru ak Touba ci la ñu daal di joxante dox daje fii ci Louga fii nag bi ñu ñëwee ni ñu koy defee at mu jot amal nañ fi ab taxaw négandiku bu am solo boo xam ne nii mënul ñàkk ci liggéey bi. sant rek ndax sëñ Touba lu ci waay def rek perto te Maam Issa jar na lu ne. ndegam Maam Issa mi mooy tëkk ndigam di dem ba Europe di dem ba Sénégal fenn fu waay nekk rek yaa ngi bëgg a mel ne Maam Issa man tama bëgg a takk sama digg bëgg a mel du ma mel ne moom sax waaye ma xaw koo jege kon nag maa ngi sant Maam Issa Mbacke mii ma dugal ci yoonu sëñ Touba wi ba ma di ci laxasu di ci def ay xéewal di sant bu baax a baax. def nañ ko ay at soxna Njaw Sëy mi nga xam ne noo bokk Aynu Rahmati moom moo ko njëkk a soññee ñu daan ko def ay laax. ba mu yàgg ñu soppi ko di ko def ay niin tey nag soxna Njaw dafa génnoon mu ne xaj na te maanaam liggéey bi dafa xaw a jamp léegi mu joxe ndigal pour ñu defar ay madeleine ni di ko soxla si tey sàkku ci soxna si nag ay ñaan. rek ndax ñoom ni mu ko waxee leen ay ati at rek ñu di ko def ay laax lañ daan indi yu bëree bëri waaye tey ni mu demee tax ñu def ko nii kon xam nañ seen yéene ñu ngi leen di ñaanal bu baax rek ngeen yokk ba yëg ko ni ngeen ko waxee rek ñu dund ba ànd ak yéen dem Sarsara loolu rek lañ bëgg suñu jaarate ñëpp ñëpp. gannaaw saafonte yooyu ak yenn ci mbokki taalibe yi nga xam ne ni naka jekk danoo am ay teraanga yu nuy waajal di ko indi fii ci Louga ngir gunge ko mbokki taalibe yi jëm Sarsara ci la ñu daal di deqiwaat nag jëm si fi nga xam ne nii moo di Mauritanie gannaaw ay dëkk yu bëri yu romb yu ci mel ni Ndar ak Rosso ci la ñu daal di jéggee frontière ñëw nag Rosso Mauritanie fii nag di bërëb bu am solo ci tukki bi ndax mboolem lu jëm ci matuwaay ak jumtukaay yi nga xam ne ni war nañ koo am ci ay këyit ak la ci aju ngir mën a dugg ci réew Mauritanie amal nañ ko ci anam yu mucc ayib te amul benn jafe-jafe. suñu tànk yi ne tey mooy parce que jóge Sénégal suñu réew ñëw fii ci Mauritanie ngir siyaare Sëñ Touba ca Sarsara dugg nag dem siyaare ji nitu yàlla te yàlla rek tax wala siyaare ji bërëb bu baax nga sàkk barke loolu dafa nekk lu am solo lu am solo la siyaare rek te yàlla tax ñi nga xam ne sëñ bi da leen a ñoo gare woon Sénégal ñu fekk Mauritanie ñëw ziar si ko dama leen waxoon ci xasida ga ne maanaam ziar boobu dañuy taxale ko bàkkaat àdduna alaxira kon nag loolu dafa nekk loo xam ne lu am solo la yàlla si mo defal ñëw ziar bi tamit ñu am ci loolu ni ko sëñ bi waxoon ca Libreville tababu man bachara fii Libreville naqli li ba foli la daa taxawuli biñ ma jëlee Libreville dañ maa yóbbu fu ñu naan ba foli mooy waa foli waa wili yi bato bi mi lañ ko dugaloon mu escale fu ñu naan Cap Lépès dem ba Mayumba wëlbatee ko escale Cap Lépès continue Lambaréné kon loolu la may fàttali am mbégte lool ci sëñ bi wax ne ñi nga xamante dañuy déplacé ñëw fi nga xamante ne mooy Sarsara ku ne xam Sarsara mooy alxaybatul bahriya xaybatul bahriya mooy fu mel ne kii Gabon waaye bahriya mooy fii nga xamante ne mooy Sarsara muy Mauritanie donc li ci xew bari na lool ci ay ngëneel yu bëri bëri lu mel ne ki téere bi nga xamante ni mooy Wirdul Maxuus mën nañ ko jël cité ak yeneen xasida yoo xamante ni sëñ bind na ko lu ma ko rabbi bi ma yashra asana muy arrahman rahim wa kaana aqan yu yëpp am na ci waaye incha allah xam naa dañoo bëgg daal mënuñu wax xam naa bu suñuy maam yi ñëw fii dañoo dox ñii di faatu ci yoon wi ñii di demee du desiwaat nee na ñun nag ñu dugg suñu oto ñëw fii di ko dundal fas yéene demal mur yëpp foofa ñun dañoo war a sant yàlla sama maam mi ngi may nettali nee na keroog bi muy ñëw fii Sarsara ci Sëñ Tuubaa téeméeri kilo dugub lu ko indaale la juróom benn fukk la yenu taalibe bi mu àndal yenu ñeen fukk ñu naan ko maam Moussa Badiane
bi ñu ñëwee ci sëñ bi waxtu takkusaan lañ ak sëñ bi Sarsara bi ñu yëgloo sëñ bi ne leen bisimilah bi ñu ñëwee sëñ bi ne ana lii lu mu sama maam ne li ko lii de pepp muñ indaale woon doon ko siyaare sëñ bi la sëñ bi ne na xam moos fii ma toog de pepp mu mën a natt murum koor laa doon ñaan suñu borom nga xam te jamono yooyu ku ne xam ne lu jafe la woon sëñ Cheikh Khady Gueye mi ngi naan ma da nga waroon nag saa sooy ñëw nga wut ci baraay ci indaale ko mu ne ko loolu moom lu war la ndax ñooña li ci gën a yéeme moom nee na bu ñu ñëwaa ci sëñ bi di siyaare bu ñu bëggee lekk dañuy dem ba ci ginnaaw gàdd gi ci àll bi tooyal ndox ci janj bi rimbu ko lekk ba seen biir fees ñu takkaat seen laxasaay ñun nag ay soos ak lu ne la ñuy xéewloo kon sant daal la ñu war a def. ku teg sa tànk rek ci bato bi tey am na loo yëg keroog ba Sëñ Tuubaa demee Gabon ba mu tegee ca tànkam ca ba gaal ga mun tey suñu borom xamal na ne maay liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun nag ñu jóg jaar ca tànk yoon di barkeel fi mu jaaroon kon ñun ñu ñoo war a sant yàlla alhamdulilahi rabbil alamin ba ñu yàlla baaxee suturaal ne bañ toppaat ay tànkam di jaar fi mu jaaroon te yaakaar naa yëg-yëg bi moom la ñëpp am ñi seetaan image yi sax yëg-yëg boobu lañ am waaw loolu nag liggéey Sëñ Tuubaa rek moo ko man ndax liggéey Sëñ Tuubaa dalay raxas ba nga set mu yëgal la ba ca kaw te sa xol tamit da ci dindi lépp luy keñaan lépp luy ab bon da ko ciy dindi moo tax boo ko liggéey Sëñ Tuubaa daal moom rek moo fi nekk ci luñ mën a teg loxo kon ñu ngi ciy woo ñëpp ndax bi ñu ñëwee fii ci Rosso Mauritanie wax dëgg yàlla fekk nañ fi ñi nga xam ne ñooy fédération Cheikhoul Khadim bi bàyyi ko Nouakchott sëñ Abdou Assis Diop mooy yor relation extérieure ak mboolem mbokki taalibe yi nga xam dañoo yor ay bànqaas waaye itam ñi ñu fi fekk muy police muy gendarmerie muy douane ñoom ñëpp yombal nañ liggéey bi daanaka foofu dem rek dañuy kase li nga xamante ne bii mooy liste bi ndax ginnaaw bi ñu amee recommandation bu ambassade bu Mauritanie am recommandation ambassade Sénégal ca Mauritanie am tam maanaam facilité bu ministre de l'intérieur loolu yombal na lépp ba nga xamante ni bi daanaka yi mun da ñàkk rek muy formalité yi fay bac dagg assurance loolu rek lañ def yi ci des yëpp moom gratuite lañ ñu ko defal wax dëgg yàlla ñu ciy sant yàlla bu baax a baax amul benn jafe-jafe ba fii mu nekk nii am nañ digalu yéeg ci oto yi ngir mën a traverser jàll incha allahu taala amul benn problème. fii ci Rosso Mauritanie di diggu dox diggante réewum Sénégal ak Mauritanie niñ koy defee at mu jot jàng nañ fa limub alxuraan bu am solo ci ay kaamil yëkkati fa ay xasida ak ay bernde. ci gannaaw loolu nag ci la convoi bi daal di deqee dugg ci réew Mauritanie yoon wi nag def nañ ci ay waxtu yu bëri. ñaar fukki waxtu ak ñett ci guddi gi ci la délégation bi agsee ci Nouakchott di capitalu Mauritanie. bi ñu agsee Serigne Sidi Mbacke di kilifa gi nga xam ne nii moo jiite lépp lu jëm ci ziarab Sarsara dalal na délégation bi ci njiitu soxna maam Issa Mbacke gannaaw loolu yëkkati na ay kàddu yu am solo wane mbégteem ci tukkeem nemmeeku bu am solo bi nga xam ne nii soxna si def na ko ànd ko ak mbooleem délégation yi rawatina Ahlu Café fii ci réew mi ak bitim réew. Sëñ Tuubaa rek lañ leen bàyyil Sëñ Tuubaa rek it lañ koy seetal sant bu baax na ngeen ci fas xam naa ne lañ jot a def foofa donte weesu na lool la ma doon sàkku fii ndax danga maa soññu ndax man juróom-benn fukk ak juróom-benn barki démb bi ñu génnee koor gi loolu laa doon sàkku ci sama gaañu fii. 66. tey la ma am ko muy junj naan loolu kat sëñ bi daa mel ne dana xaw a daanaka ni ñu ko gisee daal dana jafe ma ne ko nag du jafe fekk boobu gis nga ñu ñëw wax ma li rëy na rëy boo xam ne waaye nag kon nu mottali juróom-benn fukk ak juróom-benn yi fi rek bu ko defee barab ba nga xam ne mooy barab bu Sarsara ñu fas yéene bu ñu fa demee jàng fa lim ba luñ ko ndax du doy. lim yi sax des koy man ay sas la rek dañuy tobbi sas rek ngir nu bañ a sàggan waaye lu ci waay jàng du doy. wahaba allahu tabaraka wa taala li kaatibi hadi alxurufi alqurana wa lisaanan arab wa wahaba lahu fima ma lam yakun li xayri qatt wala yakun li xayri awdu yàlla may na ko ci alxuraan ak làkku arab loo xam ne mayu ko kenn te doo ko mayti kenn may na ko ko loo may na ko may kon nag ñu sant bu baax. ci fàttali Sarsara di bërëb bi nga xam ne nii mu ngi nekk fii ci Mauritanie Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul def fi ab diir bu am solo liggéeyal fi boromam wétali ko fi yonent bi ba am fi ay maqaama
yu benn góor yàlla musta am loolu tax na nag ngir barkeelu ci jéegoom yooyu at mu jot ñu amal fi ziyaara bu mag. ziyaaru Sarsara atum 2022 bi la nag ñu ngi ko dippee Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké jëkk a nekk xalifaab Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ñu jàpp ko fukki fan ak ñaar ci weeru mai